السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحباء أصدقائي الكرام، مرحبا بكم من جديد في قناتكم أبرام ديلان أولف في درس جديد. معكم أخوكم جومبا جاو. مرحبا gaay ñoo ngi leen nuyu di leen ziaré di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di leen dalal ci seen beneen bindu arab jàng arab ci wolof. Wala ki la koy ni defal ki leen koy defal di seen mbokk gumba jaw ci apprendre des langues en wolof. Ginnaaw loolu di dalal gaay yi doog a ñëw di leen wax dal leen a jàmm këri seen kër la marhaban bikum. Voilà, di wax gaay yi abonné gul ñoom tamit ñu abonné dana ci baax ñi seetaan te abonné gun sama gaay yooyu bëri nañ lool ñoo ëpp sax ñi nga xam si abonné nañ di seetaan, maanaam ñi abonné wul di seetaan ñoo ëpp fuuf ñi nga xamante si abonné nañ di seetaan ci pourcentage bi. Ok, donc di leen soññaat rek di leen wax ngeen abonné bu dee li ñuy def yéen a ci gis seen bopp neex na leen, pourquoi pas ngeen abonné jàpp ci liggéey bi. Ok gaay donc ku ñëw yéen tey incha allah ci beneen bindu ba arab bu ko defee titre bi mooy wala onwaan bi mooy wala mawdo mooy alkathiru mina as-sénégaliyina yatahaddasuuna al faransiyata. mu ne ñu bëri ci sénégalais wala sa sénégalais yi dañuy wax français, maanaam dañuy làkk français. ok, donc genre dialogue bu ndaw la rek bu ko defee yéen ñi jàng arab dana leen dimbale pour ngeen yokkal seen ngeen maanaam ngeen ñongal seen i mufradaat ak ci demee noonu. ok, donc dana alkathiru mina as-sénégaliyina alkathiru min as-sénégaliyina yatahaddasuuna al faransiyata. mu ne ñu bari ci saa sénégalais yi dañuy wax français, dañuy làkk français. alkathiru min as-sénégaliyina yatahaddasuuna al faransiyata. ci topp mooy naxnu faransiyuuna wa natahaddasu al faransiyata. naxnu ñun faransiyuuna ay saa français lañ, maanaam ñun ay français lañ. wa natahaddasu al faransiyata te dañuy wax maanaam ñun français la ñuy wax, français la ñuy làkk. voilà, naxnu faransiyuuna wa natahaddasu al faransiyata. naxnu faransiyuuna wa natahaddasu al faransiyata. naxnu faransiyuuna wa natahaddasu al faransiya. ماذا يتحدث السنغاليون؟ ماذا يتحدث السنغاليون؟ ماذا يتحدث السنغاليون؟ maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy saa sénégalais yi lan la ñuy wax, maanaam ban làkk la ñuy wax, ban làkk la ñuy làkk. voilà, ماذا يتحدث السنغاليون parce que ماذا يتكلم السنغاليون maanaam saa sénégalais yi yan làkk wala wan làkk la ñuy wax wala moom la ñuy làkk. ماذا يتحدث السنغاليون؟ mu tontu ko ne ko nag innahum ñoom saa sénégalais yi yatahaddasuuna dañuy wax dañuy làkk al wolofiya li nga xam ne mooy làkk wolof. walakinna wante alkathira min as-sénégaliyin wante nag ñu bari ci saa sénégalais yi yatakallamuuna dañuy wax al faransiyata français aydan ba tey. innahum yatahaddasuuna al wolofiyata walakin alkathira min as-sénégaliyina yatakallamuuna al faransiyata ayda. mu ne innahum ñoom saa sénégalais yi yatahaddasuuna al wolofiya dañuy wax wolof, dañuy làkk wolof. walakin alkathira min as-sénégaliyina yatakallamuuna al faransiyata aydan. wante nag ñu bari ci saa sénégalais yi dañuy wax français ba tey aydan tamit. innahum yatahaddasuuna al wolofiya walakin alkathira min as-sénégaliyina yatakallamuuna al faransiyata aydan. هل نتعلم في السنغال لغات أخرى؟ هل نتعلم في السنغال لغات أخرى؟ mu ne ndax danañu jàng ci Sénégal yeneen làkk, ndax danañ jàng ci Sénégal yeneen làkk, Sénégal danañ fa jàng yeneen làkk.
هل نتعلم في السنغال لغات أخرى؟ هل نتعلم في السنغال لغات أخرى؟ ndax dañuy jàng ca Sénégal maam yeneen làkk. mu ne ko naam naam waaw naam waaw. هل يأتي الكثير من السنغاليين إلى فرنسا؟ هل يأتي الكثير من السنغاليين إلى فرنسا؟ mu ne ko ndax ñu bari ci saa sénégalais yi dinañu ñëw France, dinañu dem France te dinañu ñëw France daal. هل يأتي الكثير من السنغاليين إلى فرنسا؟ هل يأتي الكثير من السنغاليين إلى فرنسا؟ mu tontu ko ne ko naam waaw waaw. نقول الكثير من السنغاليين يزورون فرنسا ويمارسون لغتهم الفرنسية أيضا. منكو نعم الكثير من السنغاليين يزورون فرنسا. منكو لبركي سا سنغالي dañuy visiter dañuy ziyaare ji France. ويمارسون لغتهم الفرنسية waaye tamit dañuy pratiquer maanaam seen làkk mi nga xam ne moom mooy français bu ñëwee ci France. نعم الكثير من السنغاليين يزورون فرنسا ويمارسون لغتهم الفرنسية أيضا. gaay kon loolu nu andi loon tay di am yaakaar am na solo ñuy ñi xam si ne jàng làkku arab yi moo leen yitteel. am na yaakaar da ngeen ci gis seen bopp. ولا دي لين جاخ إن شاء الله رانديفو ببنان يون. شكرا لكم على المشاهدة يا أحبة وأصدقائي الكرام، في أمان الله، ولا تنسوا الاشتراك إن شاء الله. شكرا، مع السلامة.